yàlla suñu boroom maa ngi lay ñaan nga defal ñu xéewal tawféex ak taysiir. yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmm defal ko mboolem jullit. maa ngi lay sant bu baax ci lii nga ma teg. sama diggante ak Ousmane yàlla nga ci def jàmm ju sax dàkk ma sëyal ko sëy bu rafet. maa ngi lay ñaan tamit ki nga xam ni moom laa gën a bëgg ci sama àdduna mu doon ki nga xam ni moo ma gën a jege sama diggante ak moom nekk loo xam ni luy am lay doon. ci barke yonent bi nattu bii nga ko teg. mu doon natt boo xam ni nattu mbégte la ci man doon nattu bànneex. nga teggil ko mu sedd guy ci barke Seydina Muhammad. maa ngi lay seedeel ni képp koo xam ni lii nga ma teg mi ngi ciy profité di ma mettital wala mu may wax loo xam ni jaaduwut maa ngi lay seedeel ni baal naa ko ci xol bu sedd guy. yàlla maa ngi lay ñaan nga may ñu xolu muñ ba lu ñu waay wax wala lu ñu waay def ñu mën koo muñ dékku ko. yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga defal ñu xéewal defal ko mbooleem jullit. suñu diggante bi ku ci nar a dugg yàq ko yàlla boo yegsi ci barke Seydina Muhammad. salaamaaleykum. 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 papa. salaamaaleykum papa. noo def. baal ma yàq de. maa ngi yàq salaamaaleykum. waaw dëgg la. yaa ngi ci jàmm. maa ngi yàmba. alhamdulilah. dëgg naa laa gis. maa ngi. maa ngi ci jàmm bu baax. naa def. maa ngi fi rek papa. yaa ngi nekk nii. waaw maa ngi nii de. macha allah. macha allah naka koor gi baa yaa ngi woor. waaw waaw maa ngi woor. am na xale yu jigéen yu bëri dina woor fekk wóoruñu. man de fekk seen saak ñi ngi seeg benn màdd wala benn mango. man xam naa seen système di. papa mën a ñooñ duñu benn nag. nekkoo leen am naa jom de. dëgg la kay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm namu naa la trop. maa ngi sant bu baax a baax a baax. soxna si man maa bëggoon ñu waxtaan. ndax bu xam naa ne boo ñëwuloon fii sax ma woo la ndax am na loo xam ne boo ko melee li olof naan xuma dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd ñaar dërëm ak ñaar dërëm mën a ànd waaye juróom ak juróom ñoo mën a ànd soxna si bul fàtte ni mel nga ni nga war a mel man leen rek moo nekk sama problème ci yow mooy lan moo tax rek nga langal ko Ousmane man loolu jaaxal na ma te Ousmane wax dëgg yàlla mat naa am jabar waaye yorul xaalis de man su ma sañoon daal bu fekkee mën ngaa xool sa mbokk yi kenn koo xamante ni maanaam gis nga ko mu gis la bu la neexee mën nga jàpp jóg ngeen sëy parce que Ousmane takkagul de Ousmane chaque jour fii nii lu ndogoo maa ko koy jox ma bëggoon daal seen diggante bu fekkee man bokk naa si bu fekkee man boole génn ci bokk naa ci man parent la seen diggante ngeen yemale ko fa parce que moo gën daal. maa ngi jéggal nag bu baax baax papa man Ousmane toppewu ma ko xaalis man yor naa xaalis donc man Ousmane bu yoree ak bu yorul yëpp man mbëggeel moo ma dugal ci Ousmane mais pas am papa ma bëggoon benn affaire nga jàppale ma sama diggante ak Ousmane nekk te yàlla rek tax nga xool jur bi ñu jur nga defal ñu loolu papa am dëkkul fenn. Ousmane dama ko bëgg noonu kase sans xaalis sans dara mbëggeel yàlla moo koy def ci nit.
yow soxna si xanaa déggoo li ma la wax wala bu fekkee daa am feneen fooy déggee fu bokkut ak ay nopp nga wax ma ko Ousmane man maa koy takkal te yow wax dëgg yàlla choisiruma pour nga dugg ci kër gi ndax Ousmane wax dëgg yàlla diw bi ngay diwoo mënu kaa jënd man mii bu fekkee da ngaa bëgg jënd dim il faut ñu génn dem Ousmane dem yalwaane ji wala ñu ket pour nga jox la diw pour nga ji nga jabar dañ koy mën te Ousmane mënu ko. papa d'ailleurs sax dama ne woon dama lay indi sa suukaru koor mais xam naa dama la koy envoyé léegi lii am jënd ci tàndarma pour ngoon nga jàppale ma rek bu baax papa encore une fois. nga am xol bu rafet nga dama doon sonde mais gis naa si qualité parce que jigéen bu waxee ak moom ñeenti baat ma jox la 5000 xam ne kooku bu sëy si dina ñëw kër gi. dina ñëw kër gi te yow wax dëgg yàlla jàmbaar nga man li may wax nii bu ko jàppee dara parce que mag laa daal mag laa mën naa neex te koor bi ma jàppee man damay wax rek kon li ma def nii bu ko jàppee dara Ousmane sa jëkkër yoonu yàlla la Ousmane bu bañee naa la ko may ci nii yow boo bañee jàppale ni sëy ngeen yéen ñaar en tout cas sama xol seet na jàppale Ousmane jàppale ko ku baax la maa ngi moom même saa dañuy soppeeku rek waaye meluñu noonu jàppale ko rek dina baax incha allah. waaw defal loolu boo ko defee dinaa kontaan trop. kontaan naa sama xol seet su ma yeggee léegi nii yor naa sa numéro dinaa la ci dugalal xaalis incha allah. incha allah maa ngi koy waaw nga yokk ñaani rek bu baax incha allah maa ngi koy xaar. waaw kay merci maa ngi koy beaucoup maa ngi ñëw dem bu ñëwee naa la ko nuyul. waaw d'accord nuyul ma ko lu bare naa ko bare. nuyul incha allah waaw waaw merci beaucoup. ok jërëjëf. ay njóobonoo sant mu ni wele ay waaye Ousmane analu nit di bëgg ci moom man dama jël nag man mën naa Ousmane dàq ma football de wallaay koor gee tax sax waaye dàq ma football de man Ousmane xawulum làmboo rek ba booy langal ko ni topp ko rek teg ko précis Ousmane baax na Europe de xam naa li mu fa jëlee moom du ko wax kenn jigéen ñi langal nañ ko kon